jasbul xuloob lii téere la boo xam ne day ñoddi xol ya li alaamil xuyoob ñu jëm ca yàlla ma nga xam ne moo xam lépp lu faddu maanaam lépp lees xamul yàllaa ko xam muy téereb Sëriñ Tuubaa ba mu bind di ca tagg rasuulullaahi képp kuy jàng téere bi dina ñoddi sab xol jëme ca yàlla ma xam lu kenn xamul fii la tàmbalee bismillahi maa ngi tàmbalee ci yàlla arrahmaani kay aji xéewal ci àddina ña koy jaamu di ko sant di ko gërëm ak ña ko dul jaamu duñu ko sant duñu ko gërëm arrahimi te nara xéewal ca àjjana ña ko doon jaamu doon ko sant di ko gërëm yal nañ ca yàlla boole Sëriñ Tuubaa nee na alhamdu ak cant lil xaqi ñeel na yàlla may aji dëgg almubiin kay aji fës kay aji leer man yàlla mi nga xam ne kaw na hoo nekkam ga yabiin bir na maanaam leer na nañ liya ñeel ma man Sëriñ Tuubaa mu mel ni dañ ko ne foo teg wax jooju mu ne alal kitaabil mustabiin ci téereb alquran bii nga xam ne leer na nañ tey leeral diggante asamaan ak suuf maha jamihi nihami ak mboolem xéewal yi yàlla sàkk te wàcce ko ci àddina jaamam ñi di ko jariñoo looloo tax man Sëriñ Tuubaa ma gëm ne yàlla am na ahmadu rabbiya maa ngi sant sama borom man Sëriñ Tuubaa alazim kay aji mag hamdan cant goo xam ne kasiran bari na lool laa yarim cant gudul dog du jeex mukk musalliyan may ñaan teraanga ak jàmm alal karim sunu borom wàcce ko ca ku tedd ka kooke di rasuulullaahi mi nga xam ne xaadal wara mooy ommat mbindaafon yi lil munhimi jëme leen ca aji xéewale ja di yàlla askuru maa ngi sant man Sëriñ Tuubaa sal arsi yàlla miy borom aras almajid aras may aji tedd maa ngi sant yàlla mi ko moom tey borom xarala ga sukran cant goo xam ne yu laqi day dajeek maanaam day dolliku di dajeek masid ndollent waxtu ne sant gi may sant yàlla day gën a dolleeku musalliman may ommatu di ñaan yàlla dolli musalam ga alal wahid ca kenn ko kawe ka daraja ga muy rasulullahi cant googu nag maa ngi koy jëfal sunu boroom bi kalkali ci sama xol wa kalimi ak samay kaddu sakartu woo sant naa ko moom sunu boroom is ngir xazani daf ma jagleel man Sëriñ Tuubaa bi xidmatil maahi may liggéeyal aji far jëkkee far di rasulillahi assani kay aji kawe ja daraja sant naa ko ci loolu moom sunu boroom sant naa ko ci def gim ma def man Sëriñ Tuubaa saa xidmatin may aji liggéeyal rasulillahi fil alani ci lu feeñ ne fang ba ñépp xam ko ci man te loo ñeel na ko wa fakka te teggi na moom yàlla wala may saak mitit tey teggi na sab jéng kon yàlla ci darajaay rasulillah yi teggi na sama jéng teggi na samay mitit loo ñeel na ko xitaab bi samay wax ak samay jëf
daahiya tayit maa ngi koy ñaan moom yàlla maa diya may aji wéy man sëriñ Tuuba bi ma ca la nga xam ne yuhibu moom sopp na ko te yàlla mooma waxaadali ommatal na ma axraadiya la ma gën a bëgg zaadan mu defal ma ca bi yóbbal nag li daalil karami yóbbu ma ca kërëg teraanga ga muy ajjana yàlla defal na ma loolu muy la ma gën a bëgg muy yonent bi ma di ko liggéeyal defal ma bi yóbbal ba faw yóbbal ba ma ànd ak moom ba ca kër gu tedd ga li daaril karami ba ca kër teraanga ja muy ajjana yàlla na ci yàlla boole yaa rabbana yow mi tax ees di julli suba yow sunu boroom yaa rabbana yow mi tax ees di julli tisbaar yow sunu boroom yaa rabbana yow mi tax ees di julli takkusaan yow sunu boroom yaa rabbana yow mi tax ees di julli timis yow sunu boroom yaa rabbana yow mi tax ees di julli gee yow sunu boroom askur yal na nga gërëm sëx yana sunuy jëf bil muntaqa ci darajaay ku ñu tànn ka al muhtarami tey ku ñu wormaal lil Mustafa ñeel na ku ñu tànn ka di rasulillahi allazi la nga xam ne tuuraam mboole seem muy mboole mbindeef ya dañ ko doon sàkku ñoom ñëpp lañu doon sàkku yàlla jox na ko rasulillahi romtu man sëriñ Tuubaa maa ngay sàkku minal mukarami ci yàlla may aji tedd salaatun ay xéewalam wasalaam ak musalam loxo mu gën koo jëmale ci rasulillahi te it maa ngi ñaan yàlla moomee mu boole ca defal ma maam ci deexi ma ànd ak di tagg rasulillahi kullahaam ci mépp at mu nekk salli yal na nga dolli teraanga ak jàmm yow sunu boroom allah manin jaxal ca ka nga xam ne defees na ko te yow yaa ko def xutbal wujjoodi mu nekk ca njobbax talu tànneef ya rasulillahi moom nga teg mu nekk ca njobbax talu nekkiteef yépp mu tim ñépp kowe googa nag yaa ngi ko defal inaxal waxtu wa mu wàccee kon yal na ko dolli teraanga ak jàmm wa alihi te eggale ko ca ñoñam muy bokkam ya ko toppoon te gëm ko sawini xal ñay woroomi may wa sahbi ak i sahabaam wa karrimi te nga dolli ko teral salli yal na nga dolli teraanga ak jàmm yow sunu boroom allah man ca ka nga xam ne joxe laa defees na ko xayra nabi muy ngën ji yonent fu di laa te gën a lees ko te gën googee mu gën yonent ya ba mu koy nekk ina aboona waxtu woowa sunu baay aadama an jadala defees na ko fi tiinihi mu nekk ca jëmmi ban ak suuf wahazimi mu nekk ci tëraay booba doon jëmmi ban ak suuf yàlla noppeegut ca jëmmam ja waxtu woowee ma ngay màgg rasulillahi wahazimi ma ngay màgg rasulillahi ci jamono jooja te baay aadama kat jëmm yépp moo ci gën a mag ab guddaayam mat na juróom benn étage ab yaatuwaayam mat na juróom ñeenti meetar jëmm ju rëy la moom sunu maam aadama waaye ba ko yàlla itam te noppeegut mu nekk diggante ban ak suuf tooy xëpp leeri rasulillahi ma ngay lerax ci jëmmam ja muy màgg rasulillahi foofee ca tëraayam ba wasalliman yal na nga dollee musal yaa rabbi yaa yow sunu boroom
ala xitaamil anbiya yi ci yonent bii nga xam ne mooy rasulillah yi tey aji mottali mbooleem ñañu solo wal mursalina tey aji mottali mbooleem ñañu yónni al asfiya tadi taneef imaamina kooku nga xam ne mooy sunu njiit al muazzami tey sunu njiit lu màgg loolu wasalli yal na nga dolli teraanga ak jàmm yaa saa nihmati yow mi boroom xéewal yi di yàlla allah rasuli rahmati ci yonenteep yërmande boobu mixlaaxi baabi niqmati kooku nga xam ne tëj nga mboolem bunti mbugal ya ci darajaam sababi kulli nasami kooki nga xam ne ci darajaam nga sababe mboolem wépp askan ci darajaam nga ko binde wasalliman yal na nga dolli yaa samadi yow yàlla mi aji jubluwaay bay aajo ala nabi ci kii nga xam ne mooy ku ñu solooki muhammadin tey muhammad yal na nga ko dolli musal wa alihi te eggale ko ca ñoñam muy bokkam ya ko toppoon ca gëm ko wal hummadi tey ku ñu sant wa kun yal na nga def yow yàlla lisi man Sëriñ Tuubaa may boroom ak tarasumi di xañtu jikkoy rasulillahi te fas yéene koo toppandoo man Sëriñ Tuubaa yaasal baqaa yow aji des ji di yàlla wal xidami tey aji jëkk di yàlla taqabal yal na nga nangu mi nii ci man Sëriñ Tuubaa xidami ci sa liggéey bi nga xam ne maa ngi koy liggéey rasulillahi wal turdi te yal na nga gërëm ba def ma man Sëriñ Tuubaa saa taqadumi may boroom ak jiitu biha ci liggéey rasulillahi mii te it yal na nga ma def may boroom ak jiitu biha ci lépp loo xam ne mu niira laqami day leeral yoon wi rasulillahi xal mu jëm ca yàlla te ko ci tegu am ngërëmal yàlla te ko am ngërëmal yàlla dem àjjana yal nag ma def may leeral yoon woowu saako kooku di rasulillahi xiyaarul arabi mooy tànneef ca arab ya saaka kooku di rasulillahi mu niilul arabi ci darajaam la yàllay faje mboolem xeeti aajo ya saaka kooku di rasulillahi sabilu talabi aw yoonam mooy yoon wajara sàkku tabibu ahli saqami ci darajaam la yàllay faje mbooleem ña ami feebar moom rasulillahi mooy docteur ab mbooleem way tawat ya salli yal na nga dolli teraanga ak jàmm yow sunu boroom alal baabil huda ci kii nga xam ne mooy buntu njub di yonent bi naahil mada kooku nga xam ne mooy aji sori kaw aw tagg muuli nada kooku nga xam ne ci darajaam ngay maye mayya laysil hida te doon gaynde ca nooni lislaam ya moom rasulullahi gaynde la woon ca seen kaw maahirada moom rasulullahi moo daan far alkandey jullit ya baabil ula te mooy boroom buntu bu kawe ba mooy yonent bi wal karami ak mbooleem tedd nga ya wasalliman yal na nga dolli sa musal ga yow sunu boroom alal amin ci kii nga xam ne mooy ku ñu wóolu di rasulillahi saaka kooku di rasulillahi almakiinu mooy ku kawe ka daraja wal matiin te it mooy ku dëgër ka saaka kooku di rasulillahi almujiiru ci darajaam ngay aare lépp lu aaru wal xamiin te it mooy aji yeyoo ja nga xam ne yeyoo na bisa sana ci tagg wi ma koy tagg man Sëriñ Tuubaa wax tarimi ak ci warmal gi ma koy warmal man Sëriñ Tuubaa saaka kooku di rasulillahi alwahiidu mooy kenn ku kawe ka daraja wal majiid te kenn ku tedd ka mooy rasulillahi wax wa moom rasulillahi almabarru mooy ku baax ka wal ahid
te mooy kenn ka nga xam ne moom la yàlla melal melokaan woowee. man mooy jëmm ja nga xam ne yaquud dana ommat man ka nga xam ne xam mi daa gumba am ngumba xol bistiqaamatin ci njubam ga di ko ommat moom rasulillahi ilal jinaani ba mu egg ca àjjana. yal nag nu ca boole. salli yal na nga dolli teraangaat jàmm yow sunu boroom wasallim te dolli sa musal ga yaa xadiir yow ngën ji aji attan allah siraajikal muniir ci sa lamp bu leer bii di rasulillahi wax wa moom rasulillahi albasiir ci darajaam la yàlla yi bégale nit ña ca àjjana. albasiiru wani xami ci darajaam la yàlla yi xeewale nit ña ca àjjana muy jaamam ña. wan nazir ci darajaay rasulillahi la yàlla di xuppe yéefar ya bi niqamin ca mbugal ya ak lakk gañ leen nag nara lakk ak mitit yañu nara am mu di mbugal yu kowe bi niqamin ay mbugal yu metti ca sawara. wa nazir ci darajaay rasulillahi la yàlla yi xuppe yéefar ya bi niqamin ca mbugal ya leen di xaar ca sawara ya leen ci yàlla musal. saaka kooku di rasulillahi rasulu raahati mooy yonentab nooflaay ba. wa saaka kooku di rasulillahi rëh bu raahati mooy ku yaa këteng mooy ku tabeka. wa saaka kooku di rasulillahi sol fasaahati mooy nit ko fasaaka maanaam ka gën a leer ay wax gën koo set ñépp. saaka kooka du rasulillahi kooka di rasulillahi rasulul malhami mooy ndaw lu saf la xorom. salli wasallim yal na nga dolli teraangaat jàmm sarmada ba faaw yow sunu boroom alal bahiji ci boroom taar bii di rasulillahi ahmada tey muhammad. yaa man yaay ki nga xam ne yow yàlla kafaani yaa ma fegal kamada mboolem xeeti njàqare yañ ma doon teg diggante géej ak jéeri. wakun yal nag ma defal man sëriñ Tuuba wakun liya yal nag ma defal man sëriñ Tuuba bi naxami ma nekk ci xéewal maak njaboot geeg taalibe ak dong yi addina ak alaxira amin. jàmmilan na rafetal nga yow yàlla lii ñeel ma saahiri sama biti man sëriñ Tuuba wa baatini sama biir tamit rafetal nga ko man sëriñ Tuuba bi taahiri ci darajaay ku laab ka di taahir muy muhammad. yaa maahiyan yaay aji farja yow yàlla ka baahiri bakkaar yu mag ya wala mami ak bakkaar yu ndaw ya bi jaahihi ci darajaam moom muhammad nga koy fare yow sunu boroom. yaa man yaay ki nga xam ne yow yàlla amali samay mébét man sëriñ Tuuba ladayhi nekk na fa moom. salli yal na nga julli te sëlmal ani nga defal ma ko maak njaboot gi taalibe yi allal muzammili ci jëmm joo nga doon wax yaa ayyuha muzammilu muy yenent bi. yal nag nu jullil ñun jullit yépp ca moom bi kullil kumali julli gu ànd ak gépp mat. julli googa nag maha jamil ummami yal nang ca boole waale mbooleem xeetu rasulillahi. kon sëriñ bi mi ngi ñaanal mboolem kuy jullit yàlla jullil la ci yenent bi ndeysaan. sëriñ Tuubaa nee na wasallim man na yal na nga dolli sa musal gi yow sunu boroom yaa badi yow aji fent ji yow sunu boroom allal mutaahi ci kii nga xam ne mooy ku ñu topp di rasulillahi wal muti te muy